asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi nuy seetaan nuyu nañ leen fu ngeen mënti nekk ziar leen ginnaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalif général des Mourides ñaanal ko mu gën fee yàgg gën a wér. mbokk yi ñu ngi fii nga xam ne moom moo di ci Pout ginnaaw bu ñu jugee ci tool yi nga xam ne moom moo di tool yi Hisnul Abraar yu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr yi nga xam ne moo nekk ca biir Jolof. tey jii ñu ñëw ci yeneen i tool yoo xam ne tool yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr la nekkee fii ci Pout tool yi di bërëb boo xam ne Serigne bi mu ngi ko tuddee Taysirul Asir di bërëb boo xam ne dafiy def daara alquranul karim di fi jàngale waaye it daf fi daara tarbiya di fi tarbiya ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi noonu it la fi taxawalee ay tool yoo xam ne daf fiy bay bërëb bi ñu ngi ko taxawal ci depuis 2009 Serigne bi di fi bay li nga xam ne moom moo di soble dañ fiy bay li nga xam ne moom moo di xaal di pastèque yu mag a mag a mag waaye it dañ fiy bay li nga xam ne moom moo di haricot ak yeneen yoo xam ne ay suppameek yeneen yu ci aajow lépp jëm ci li nga xam ne moom la ñuy bay ci tooli dër yi mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr moom lay def fii waaye boole ci investissement boo xamante ni bu am solo la ndax tool yi danañ ànd ñu découvrir ko ci li nga xam ne moom moo fi nekk ci système bi nga xam ne moom la ñuy bayee nga xam ne Serigne bi def na fi forage ak mbalka mu mag a mag moo xam ne dañuy pomper ndox mi muy génne ci forage bi ñu koy def ci mbalka moomu ñuy arroser tool yi par système boo xam ne moom lañ naan goutte à goutte loolee nekk loo xam ne système bay la bu am solo boo xam ne ci la ñuy arroser li nga xam ne moom moo di tool yi donc mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen ànd ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ñu nemmeeku li nga xam ne moom moo di tool yi mu ànd kook Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Moustapha Bassirou ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ñu ñëw nemmeeku tool yi kon dañuy ànd rek ñu wan leen Serigne bi ni muy visité tool yi waaye ay kàddu yoo xam ne incha allah danañ ko fi taataan ci ni nga xam ne ñoom noonu la ñuy saytoo tool bi ak li nga xam ne moom lañ fi produire kon mbokk yi ñu ànd dugg ak yéen fii nii ci tool yi nga xam ne moo nekk fii ci Pout di tool yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr bismillahi fii nii ak daala yàlla sawi baqa abi bi fiika yàlla yaa man lawol amru yaa man laa sharika lahu wasi wa ma lil waad li fiika yàlla وجاتك اليوم يا رمان منتديا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا أولا يضر منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دل منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بطيء منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله وبالمؤمن لس Et je confirme encore qu'il y a un grand potentiel au Sénégal. Je veux juste faire un rappel de notre introduction au Sénégal. C'était en 2014, c'était juste pour exporter du Maroc vers le Sénégal. Mais lorsque nous sommes venus ici, on a trouvé
beaucoup d'opportunités d'investir au Sénégal, surtout dans le domaine agricole, étant donné qu'il y a assez de terre, il y a assez de main-d'œuvre, il y a assez de soleil, et c'est un marché sûr, puisque c'est contre-saison par rapport au Maroc et par rapport à l'Europe. Alors, lorsque j'ai dit par rapport au Maroc, parce que le Maroc ne peut pas commencer l'export, surtout du cucurbitacé, que vers le 15 avril, alors que le Sénégal, il peut avoir le pastèque toute l'année. Alors, imaginez-vous l'opportunité qu'on peut exploiter au Sénégal. C'est pour cela qu'on a fait la première expérience d'export de pastèque dans le champ de Serine Basse, notre marabout. Voilà, on a d'autres champs et on fait surtout le soblé, surtout pour le marché local, étant donné que le Sénégal, c'est le plus grand importateur de soblé à travers le monde. Si j'imagine bien les données de cette année, je crois que le pays il a importé presque 192 000 tonnes. Et vous pouvez faire un simple calcul, 192 000 fois 200 francs, juste le départ Hollande, on se trouve avec 50 milliards de francs CFA, comme on peut dire endettement des pays, parce qu'il est payé en devises. Alors, il y a beaucoup d'opportunités, et c'est surtout pour les jeunes, parce qu'on ne peut pas imaginer aujourd'hui l'évolution d'un pays hors agriculture. C'est impossible, et on ne peut pas imaginer ça. Parce que c'est l'agriculture, c'est le premier moteur pour passer à d'autres secteurs. C'est l'agriculture, et après il y a la transformation, et après il y a l'industrialisation. Alors, c'est un secteur qui peut facilement absorber l'exode rural vers Dakar. Et on ne peut pas imaginer aujourd'hui Dakar avec 6 ou 7 millions d'habitants. Lorsqu'on parle maintenant du Sénégal, on résume tout à Dakar. Ce n'est pas possible. Alors, comme j'invite tous les Sénégalais, et surtout les gens qui ont les moyens d'investir dans l'agriculture, et si on prend aujourd'hui l'exemple de Minam Export, c'est un leader national et il fait un exemple. Parce qu'à part Minam Export, que moi je connais ici au Sénégal, la plupart c'est des gens, on peut dire que ce sont des investisseurs étrangers. Et on peut les lister sans problème. Ils sont là au nombre d'une vingtaine de groupes qui entre 100 à 1000 hectares par groupe. Mais moi, en tant que musulman, en tant qu'Africain, et j'ai beaucoup d'amis ici au Sénégal, je renouvelle la demande d'investir dans l'agriculture. C'est le seul moyen d'absorber le chômage. Comme je t'avais dit, la première année où j'étais au Sénégal, c'était en 2014. Et ce n'est pas le hasard que je reste au Sénégal. La voiture que vous voyez là-bas, c'est la voiture où j'ai fait le tour de 3 mois en Afrique. J'ai passé par la Mauritanie, Mali, la Guinée jusqu'au Côte d'Ivoire. Et après, j'ai choisi le Sénégal, c'est pour beaucoup de raisons. Parmi les raisons, comme j'ai dit, il y a beaucoup de potentialités à exploiter, agronomiques et les moyens qui sont disponibles, les terres et l'eau, mais encore, il y a la stabilité du pays. Et la stabilité, c'est grâce aux chefs ou guides religieux. Ça, on ne peut pas ignorer ça, on ne peut pas passer sans inaperçu de parler du rôle des chefs religieux dans le pays. Sëriñ bi li Maxtaar doon leeral léegi rek li ci des moo di ko ci dolli rek mooy ñu ngi sant bu baax ci ñëw yi nga ñëw ci sa tool bi nga xam ne yàlla def na am na biir yàgg na ba nga ko fàggoo ngir man fee ñëw liggéey fi sëriñ bi yar fi njaboot gi ci lépp liggéey fi sëriñ Tuubaa rek tax ni nga ko doon defee ci sa tool yi nga jógee barki démb ci tey Taysir Waasir fële ca Jolof lu mel noonu it fii fàgg woon nga ko bu yàgg liggéey daa nga fi liggéey itam xëy na ren liggéey bi li ci soppiku mooy partenaire marocain yi nga xam ne dañoo ñëw fi indi fii benn pastèque boo xam ne nii dañ koo greffé bu bees la ñu di ko war a yóbbu ci réew yi tugal yi muy Espagne mu ñëw ngir ñoom ñëw jàppale la ci woon la nan lañ koy liggéeyee ngir bu ëllëgee njaboot gi ñu fi yar tàggat leen fi ñu mën a continuer liggéey boobu ak ñoom wala ngir réew mi wala ngir beneen réew loolu nag moo waral sa teewaay fii xam naa ñëw nga fi ay yoon seet si leen waaye tey bi ñu tàmbalee récolte bi nga ne woon da ngay ñëw ngir xool naka la liggéey bi doxe ànd ak taalibe yi nga àndal ak woo Maxtaar yi nga xam ne itam moo la ci doon jàppale ci liggéey bi nga ànd ak moom ci liggéey bi ngir won ko Sénégal yëpp ba mu doon royukaay ndax bëgg nga bépp jullit bépp sénégalais rawatina na kilifa diine mu roy ci lu mel ni lii ngay def ngir dana tax employé nit ñi gone yi nga xam ne dañuy tukkee ne ci àll bi ñu ci bari mën a des fii ndax fii li fi doon liggéey ci ay nit ëpp na ñaar téeméer 200 personnes jigéen ñi léeg-léeg yéen dem ba 300 ñu di leen gën
nga xam ne dañ leen di jël ngir ñuy ne ci mbay meeg liggéey bi te ñun ñëpp dañ leen di fay bu baax ñi fi nekk nii xale yi fi nekk di fi liggéey ñu ci bari am nañ salaire 100 000 ba 150 000 am nay techniciens yu soog a génn ren yi yoo xam ne fi la nekk ñu ngi fi xam naa da ngeen ko gis bu ngeen noppee yooyu yëpp njëriñu réew mi la ci loolu lépp xam naa sëriñ bi li mu ci bëgg rek tax mu ñëw fi tey wone ko ba nga xam ne ëllëg si biir dana doon royukaay ci rawatina moom mi nga xam ne yàlla def na mu yor baatu yoonu murid bi sëriñ Muntaxa yàlla na yàggal ko fi ci may ko wér doyloo ko ba jox ko kàddoom war nay wone exemple boo xam ne nii ñi ci ñëpp daan ko mën a roy ba nga xam ne ëllëg si biir Sénégal dana jëm kanam te yoonu murid nag moom li ko sosoon mooy jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ak liggéey moom suñ waajur yi ak suñ kilifa yi fi jaar yëpp it li leen xamee woon mooy toj ay àll mu metti lool booba ku ne xam ne aw yoon amul courant amul ndox amul jokkukaay it amul waaye ñu denc àll ya góor ko nekk fa ba lépp fekk leen fa lu mel noonu nag lay roy moom it ci waajuram yooyu rek ak i magam yi ba ndax fii magam Serigne Moustapha Bassirou mën naa ne moo fi njëkk ci kilifa sos fi ay tool di fi liggéey ñun ñu nekkal ko fa waaye moom mii bokk na ci ñi nga xam ne roy na loola di rakkam ñëw ngir roy loola am fi tool fas yéene ko exploité ba Sénégal gi yëpp mën cee jariñu tund wi yëpp mën cee jariñu loolu lii exemple la ci tey ci lii ñu tàmbali récolte xaal ji kon nag jërë ngeen di ñu ngi lay sant bu baax sa mbokki marocain yi sant nañ bu baax bëgg nañ ci yoon wi bu baax waaw ñu fi doon liggéey seen xol sedd na ndax bu mënee liggéey wala ñu mënee ci yëpp ci sa doole ak sa xalaat ak sa coobare moo waral ñu mën fee daje ñoom ñëpp mën fee liggéey xëy na doo fi amoo jotuk di fi nekk toujours di fi ñëw waaye xam nañ ne si te bu sañoon nga di fi toog waxtu wu jot nga dina fekk ñoom waaye xam nañ ne jot a liggéey rek ak liggéey bi nga xam ne moom la yoonu murid sas nga xam ne liggéey bu diis bu rëy la di ñaan yàlla mu jàppale la ci taxawu la ci te defal la ci ndam looloo waral ba amoo jot gi ak kii bi waxtu wu jot nga di fi ñëw nga dénkuñu ko ñu ngir di ko xoolaaleel liggéey bi mën a aw yoon loolu ñu ngi lay ci sant bu baax ci kóolute googu jërëjëf Mbacke salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu daanaka liñ ci war a dolliwaat sax bëriwut ndax Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Moustapha Bassirou leer na li ma ci bëggoon wax lépp kon sant rek ak ngërëm lañuy def di ko tàmbale ci moom mii nga xam ne yàlla def na xalaatub lii lu ëpp fukki at ak juróom mu di ma ci xiirtal di ma ci gën a yee di ma ci gën a gindi ba yàlla def mu ne ci sama xel ngir ni mu ko waxee rek def ko muy loo xam ne li ñu Sëriñ Tuubaa fàggul doy na sëkk ba ko ci toog sa biir kër yi te génnoo la nga bëgg lépp di la fekk waaye nag na suñ kilifee daa def roy ci ñoom mooy def loo xam ne njëriñu ñëpp la doon ñëpp ci mën a jëriñu loolu lañ ci jublu kon nag cant gépp ci moom mi lañ ko jooyal ndax yàlla def na lii lépp buñ ci jotee muy suuf see liggéey beeg liñ ci war def lépp ci moom la tàmbalee ci moom la yam mooy jëwriñ ji mooy lépp bu ma nee agsi fii ba ñu am ci ndam li ñu ci am te ni mu ko waxee rek aw ma jotug waxtu ne ma di fi mën a ñëw kon lépp ci moom lañ ko delloowaat kon dañ koy ñaanal rek ci barkeb Serigne Touba ndax waajuram ba mu koy tàggat ngir liggéey Serigne Touba tax yàlla defit suñ borom boole ñu ci ñu ko yàlla dogale ak cofeel gu rëy dox sama digg moom waaye pëstéefam nag moom suñ bi àgg foo xam ne kenn mënu ko natt man mi koy dund ak moom rek maa ko xam pëstéefam ak taxawaay ak njàmbaaram ci liggéey bi kon daal dañ koy sant bu baax di ko ñaanal ci barke Serigne Touba bi nga xam ne yàlla def na lii doonoon ab tàmbali ñu jaar ci état yu bari ba yàlla def mu sotti tey ba ñu war koo tàmbalee récolté di ko génne lépp taxawaay ma tax kon dañ koy ñaan rek ci barke Serigne Touba mi nga xam ne lim ci sonn lépp jëmm ma tax du bëgg sax ma di ci sonn ci coono bu métte ngir xam li ma toggoo waaye lépp itam lam ci jullu mooy lim may wax rek fi nga féete yoon rek ñoo la war a féete yëpp loolu nag def na kon ni ñaan ci barke Serigne Touba yàlla na ko suñu borom fay ñi ko àndal ñëpp itam muy maxtaar mi nga xam ne ni mu ko waxee xam-xam bi nga xam ne mooy technologie bu bees bi ñoom ñoo ko indi ànd ko ñoom gën leen ko leer bañ xam ko lépp itam moom mooy def ci njàmbaar taxawaay ak ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci tool bi ñëpp ñu leen di sant ndax lii liggéey bu am solo la boo xam ne ñëpp ko war a roy ndax jëf
njëstal dafa baaxut kon li ëpp solo ci nit mooy lu muy def mu dugg def ngir yàlla di ko seeral borom bu dee jëf joo xam ne boo ko defee nag nit ñi mën caaro yi man la caaro yi loolu day nekk loo xam ne ak jaamu yàlla loolu nag jub ndax lii ñu tàmbali tey ci liñ fi war a récolter ëpp na 1200 tonnes ci yoon wu njëkk wi kon loolu ab liggéey la bu am solo boo xam ne dana bokk ci li nga xam ne dana jëriñ réew mi dana jëriñ taalib yi dana jëriñ waa réew mi yëpp kon ñu jeexal foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa innaka al-baa'isul muqim bila dararin kawaytani jumlatal addaar ya Allah anta sayyidul asin hada saadatu voilà mbokk yi ñoo ko gisandoo ñu ngi fii ni ñu ko waxee sànq rek ci Pout ci tool yi nga xam ne tool yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir la mu fi liggéey bu am solo ndax ñoom li nga xam ne moom la leen seen maam ju tedd ja bàyyee woon muy Cheikhul Khadim mooy liggéey jaamu yàlla loolu ci lañ nekk jaamu yàlla gi saa su ne ñoom ñu ngi ci sax dàkk waaye lii ci liggéey bi la bokk muy tool yi nga xam ne mu ngi koy bay ci réew mi bii nag nekkee fi nga xam ne moom moo di ci Pout mu fiy bay li nga xam ne moom moo di pastèque muy xeeti xaal yoo xam ne xaal yu mag a mag a mag a mag la loo yoo xam ne sànq rek gis ngeen ñu ngi ko doon déguster ci biir tool yi mu nekk xaal yoo xam ne macha allah xonq na ñor na neex na ndax bëri na ñoo xamante ni jot nañ cee mos genre Mountakha Ndiaye Gabon yi ak yeneen ñoo xam ne ñoom lañ àndaloon waaye donc ñu xam bu baax a baax ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir mu ngi liggéey fii liggéey bu am solo waaye li ci gën a am solo mooy li nga xam ne moom la ñuy bayee fii dañ koy exporter li ci bëri di ko yóbbu bitim réew ndax ñoom dañ ko yittewoo bu baax a baax Serigne bi day bay ci zone bi li nga xam ne moo di soble dañ fiy bay chou-pommé dañ fiy bay haricot dañ fiy bay soble mu nekk toolu dër ni nga ko olof yi di waxee tool yoo xamante ni macha allah liggéey bu am solo la fi liggéey waaye bu ànd ak système d'irrigation boo xamante ni am nañ fi forage mu nekk nii suñu ginnaaw nga xam ne day pomper ndox mi mu am mbalka mu mag a mag ci lay ndox mi di jaar ngir ñu mën koo yóbbu ci biir tool yi waaye ci biir tool yi ñu installé ci système goutte à goutte nga xam ne li nga xam ne moom moo di ay tuyaux yu sew lay doon di toq di arroser li nga xam ne moom moo di tool yi gis ngeen ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ñu sëriñ bi jël leen di leen fay nekk ay salariés ñu leen di fay ñu liggéey ci tool bi kon donc sëriñ bi nekk na koo xamante ni dafay créer emploi waaye dafay participer ci li nga xam ne moom moo di koom-koomu réew mi ndax agriculture saa su ne ni ñu koy waxee c'est le moteur du développement ñi nga xam ne dañuy suqali réew mi bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci agriculture bay noor bay nawet Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir ci loolee la nekk donc mbokk yi lii mooy li ñu leen indi loon découverte fii ci tool yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir yi nga xam ne moo nekkee fii ci Pout sant leen bu baax a baax gërëm leen sant suñu cadreur Serigne Mountakha Ndiaye Gabon El Hadji Fallou Sil moo nekkoon ci kàddu gi ñaanalaat Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñaanal ko xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou jërë ngeen jëf